bis bi moom lenn waralu ko lu dul rek weeru koor ku nekk xam na ne weeru màgg la ci suñu borom weeru barkeel la weer la woo xam ne nii guddi gi nga xam ne moo gën ci guddi yi muy leen xalat ci la wàcc mu doon weer woo xam ne nii lu baax fépp la baaxee ci jamono ji nekk la baaxee waaye weeru koor suñu borom da koy gën a ful weeru promotion la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day fonkoon ko lool ndax lépp ci weeru koor la ko suñu borom yónni ci suñu borom ci weeru koor la wàcc alquran Sëñ Tuubaa tamit fonkoon ko lool bay wax ne laa jël tolal bi bi sahri ramadan sahril amaani wal munaa wal fayadaan am na fu ñu waxee naan ajal kabiran wa saaban wa jasa wal waxdu luy fii ramadan la jasa barab bi ñu koy defee itam ci la sëñ bi defe woon ixtikaafam googu nga xam ne ci weeru koor la ko defoon waaye yàlla dogal mu génnam boobu nga xam ne nii fekkoon mu ñaan ci dëkk bi suñu borom aaral ko ko ba dara du ko fekk tam hariman amina bu kon bi si kafina suñu borom nangul ko loolu mu génn dem Mbàkke Bari ba liggéeyal borom ba siwaat dëkk bi nag doon dëkk ndimbal waaye doon dëkk dàqukaay doon dëkk boo xam ne nii bari na ñoo xam ne bu ñuy jógee seeni dëkk di fi ñëw duñu waajal seen bopp ba tax na buñ fi nekkee nag kilifa yi fi nekk yëpp di jàpp di leen dimbali di leen taxawu waaye Touba Ca Kanam nag moom lépp ay action sociale la am commission boo xam ne dañu ko féetale wàll gi nga xam ne nii lépp ci dëkk bi seen loxo jël seen ginnaaw te sëñ Touba ñaanaloon borom ngir féetaleen fi nga xam ne seen i waajur fa la leen di féete kon tubasir bi ay yataama daa man asir bi aba am kulaxini commission sociale di def nag ci at mi yëpp di leen jéem a taxawu ci wàllu wér-gu-yaram wàllu ordonnance wàllu dëkkuwaay ak wàllu dundin ak ñi nga xam ne amuñu ay luñ xewloo yooyu yëpp bu koor gi jotee nag lim boobu ñuy def dañ koy gën a yokk loolu moo waraloon bi koor gi dën ba defoon nañ am recensement boo xam ne nii dañ koo séddale woon ci juróomi équipe ci ñeenti xibla yi ñenn ñi dem ci ñeenti xibla yi sowwu gànnaar saalum ak penku am na ñaari équipe yoo xam ne tamit biir corniche bi recensé loolu ndax ci biir corniche bi am na ci ñoo xam ne ñu soxla woo nañ ku leen taxawu waaye ñu bëri mën nañ ko bàyyi loolu moo waral nag ñuy def at mu jot ci biir koor bi bis boo xam ne dañ koy tuddee social ramadan ren jii nag liñ am yéene taxawu ko ci ay bokk jullit ak bokk taalibe yi dëkk bi ñetti junni borom kër ñetti junni famille ëpp na ko ndax ñetti junni famille ëpp na ko waaye bu ñetti junni famille jàllee tamit barab yi nga xam ne ay daara yu kaamil lañ du mel ne daara yu kaamil yi daaru Muxti daaru Xudóos daaru Minam ak daaru Sëriñ Sohaybu ak daaru Salaam ak Mbàkke Xewar ak Njaaréem yooyu yëpp commission sociale bi dana fa def dana dem itam ci orphelinat Maam Jaara bi dana dem itam ci jumaa ji ndog yi nga xam ne bu xadama ko xidma da koy def loolu daal moo waraloon comme defoon nañ ab recensement ba wax ñu doon recensé bu ñu nekk magasin ba nga ko war a jëlee kon tey jii dañu war a tàmbali joxe bi ñu fàttali ne tamit bi ngeen gisee vidéo yi ñu recensé nit ñi di leen wax ne leen bu samedi wala dimanche wala altine demal ci magasin sangam dana la jox nangam dana la jox nangam jamono booba bale magasin yi sa defa ko ndax social bi li ko wutaleeg social yi nga xam ne baaxoo ngir ko gis ci dëkk bi ak ci réew mi mooy ñoom dañuy am li ñuy joxe ba pare foog di woo nit ñi ñun nag dañuy woo nit ñi ba wax leen fan koy jëlee ba noppi foog di ko wuti maa ngi fàttali ko daal ci waxtu yi dañ ma woone ma magasin yi nit ñi war a jël am na ci yoo xam ne nii amu ko dara nga xam ne fii jotaay bi lañ lewee 70 tonnes yu ceeb pour mën koo remplir ci magasin yi ngir nit ñi demee fekk ko ren ji tamit nu mel noonu lañ def waaye nag suñu borom ñu suturaal ndax sëñ Tuubaa bi ñu koy defal moom juboo na ak boromam te suñu borom gërëm na ko ba tax na lépp loo xam ne nii def nañ ko ngir moom rek danañ ci am kaw moo tax amul benn at boo xam ne nii mosuñoo dem ba am lu jéggi dayoo daaw 3000 jamono lañ waxoon dem nañ ko 3340 ren ci itam 3000 lañ waxoon waaye bi ngay ramassé rek ëpp nañ 3000 te insha allahu rabbi lépp dana mat léegi nag xam naa ñi nga xam ne ñooy seetaan vidéo yooyu gi ni mel wàllum mbindu moom def nañ ko ba pare jamono ji nu may def ba am ci moom weesu nañ léegi nag nu ñuy def ba ñun xas ba bindu ku ci nekk ñu jox la la war a jox moo ci des kon nu may def ba dugal ci sama ñàkk fi leen toll fi mu toll nii waaye nu may def ba am ci moom weesu nañ ko loolu daal moo ñu dajale woon fii ci barab bi tey waaw xam naa ndax 3000 personnes képp boo ko bëree boo leen bëggoon a jox ku nekk benn saaku ceeb képp loolu 150 tonnes yi ceeb
150 tonnes ceeb boo leen bëggoon a jox ku nekk 5 kilos suukar képp 15 tonnes suukar boo leen bëggoon a jox ku nekk 3000 francs rek loolu 9 millions te léegi wax naa la ne ëpp na loolu te tamit ci biir loolu tamit am na ñoo xam ne tamit danañ leen sëñ Cheikh Mamadou Mountakha joxe na toolu 30 tonnes yu dugub loolu tamit day bokk ci joxe bi jamono ji daal fi mu toll nii lu ëpp 20 tonnes yu suukar danañ ko joxe lu ëpp 160 nangam tonnes yu ceeb danañ ko joxe lu ëpp 30 tonnes tamit dinañ ko joxe am na ay café am na yeneen ak yeneen yoo xam danañ ko joxe xam naa bu ñu ko doon xayma ci xaalis tax daaw mi ngi nekkoon ay 84 millions daaw ren jii bu nekkul bu ëpp yaakaar naa dana ëpp 84 millions incha allah prix de 80 millions daal mën naa si ko wax waaye chiffre exact bi moom mënuñu koo xam ngir joxe bi dafa mat commission sociale dara lu disponible maanaam même bu génnee koor gi tamit ñi nga dégg ñu naan dañ leen di fajal yooyu yëpp lu xaalis bu tegee nii boo xam ne dañ koy mën a génn waaye ni muy demee mooy gis ngeen bi ñu def en premier man bi ma waxee pare dama ne man nangam lii laa yor loolu laa ko jot a seegu mais ne man jaayante naa dul ceeb loolu la ñuy def nag pour mën a jàppale même buñ leen di jàppale ci wàllu wér-gu-yaram te noonu lay def waaye du xaalis bu tegee boo xam ne nii comme ni commission finance bilan yi muy def nga xam ne day wax ne keesu Touba Ca Kanam nangam million nga ca nangam million yooyu moom la ñuy defaree infrastructure yi dem ci dëkk bi lamp yeeg poste santé yi ngeen gis ak yooyu waaye bu dee social bi ab jaayante la nit ki mën naa dem ci commission sociale bi fekk dara mën na faa dem sax fekk ay ndox loolu moo waral ñu def ay convention hôpital yi pharmacie yi ba nga xam ne nit ki bu ñëwee am problème ordonnance wala mu am problème wér-gu-yaram su boobaa ñoom danañu mën a lebal keneen ñuy mën a fay xam nga léegi maa ngi lay wax ne la daaw heure bi nekk nañ ko fii te liñ bëgg amagul ko damaa leb 70 tonnes ren jii rek barki démb leb naa benn commerçant fii 60 tonnes ceeb ak 20 tonnes suukar waaye damaa leer na danañ ko am incha allah rabbi ndax suñu borom lañ koy defal te suñu borom du tas yaakaar rek aji yaakaar rawatina jaarale ko Sëñ Tuubaa ndax su ma waxoon ne la man maa bi fii doomu njëriñ nii ñu ko defee ci koor gi tamit noonu lañ ko fas yéene defee ci korite gi incha allah rabbi buñ ñëwee ginnaaw suba la korite gi danañ defaat beneen recensement boo xam ne dañuy wutaat juróomi équipe yoo xam ne dañuy dem ci biir dëkk bi ak ci bitib dëkk bi kër gu àgg nuyoo moom yëkkati ab enveloppe jox la ko ne la commission sociale bu Touba Ca Kanam kat moo la seet si woon ngir jàppale la ci bisu korite gi ndax gis nañ ne am na ñoo xam ne mën nañ ko waaye am na ñoo xam ne mënuñu ko ñoo la jàppale lii ngir bisu korite gi nga mën a toog sa kër man fee dund ak sa njaboot bés bi ci lu ngay dem di ko sàmm di fenn loolu nag mi ngi tàmbalee ci 3 junni waaye mën na ko ëpp tey loolu tamit loolu loo xam ne dañuy ñëw ci sës ba fu bind ci wala kenn di ma woo téléphone ndax man yoruma benn dërëm Touba Ca Kanam yoruma ko waaye nit ñi dañ leen fekk ñi di leen ko jox comme ñi nga xam ne noonu lañ ko baaxoo defee kon daal ñu ngi leen di sant bu baax yéen waa presse bi nga xam ne ñoo fi teewoon di leen jaajëfal ndax waxtu Touba Ca Kanam wootee gis nañ ngeen teew di sant bu baax Cheikh Mamadou Mountakha nag di ñaan suñu borom gën ko fee yàggal te gën ko ak mbooleem jawoon Sëñ Touba gépp di ñaanal itam ñi nga xam ne ñoom lañ doon rendre hommage fii di leen fàttaliku di leen ñaanal muy sëñ Dame Atta sëñ Ahmadul Maxtaar sëñ Maxtaar Jenn ak soxna benn ka ak sëñ Baara Diop ak sëñ imam Mara Ndiaye yooyu yëpp yàlla na suñu borom doolu leen gërëm ak ay xéewal fa ñu nekk sëñ Matar moom jàmbaar la woon lool daanaka social bi bokk na ci ñi nga xam ne dañ ci daan dugal seen alal waxtu bu nekk di dugal seen i xalaat noonu lañ ko mën a wax sëñ Dame Atta wax nañ ko nekk ci jotaay ba ak sëñ Ahmadou Maxtaar sëñ Dame Atta moom Touba Ca Kanam ci boppam siège social am bi mu njëkk am ci sëñ Dame Atta lañ ko defoon te booba dara sëñ Ahmadou Maxtaar am taxawaayam ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ tudd yëpp ñu ngi leen di sant bu baax di ñaanal tamit bokk yi nga xam ne nii ndimbal yi ñoom lañ koy jox ndax joxe li muy métti fi ne laaj moo gën a métti joxe te tamit am na ñoo xam ne dañuy dund ñoom yàlla ñoo xam kon ñu ngi ñaan suñu borom dimbali leen ñoom ñi nga xam ne ñoom lañuy jox lii ba bu déwénee ñu bokk ci ñi man bay joxe ñi nga xam ne dugal nañ seen alal mën nañ ko dugal ko ci tamit suñu borom defal leen ay xéwal ba bu déwénee ñu mën lu ko kawe jox loolu daal lañ bëggoon a yëkkati moo ñu dajale woon fii di ñaan itam liggéey bi nga xam ne moom lañ doon def yàlla ci seen gërëm sëñ bi taw xam te yàlla bu ñu gis suñu bopp faaw waaw pare yi nga xam ne moom lañ doon joxe li ci yóbbu mooy waaw góor dañuy wax ne day dolli njàmbaar te dañoo bëgg nit ñi di comme am na ñuy jogante ci lu baaxul yéen ñi nekk ci da ngeen gis ne am na ñoo xam ne ñu ngi jogante ci loo xam ne yàlla gërëm ko yonente bi gërëm ko noonu nag lañ bëgg nag
am ñoo tamit ñoo xam ne dañuy jogante di jël ci loo xam ne yàlla da koo gërëm te suñu borom a ko santaane wa taxaawanoo alal ismi wa taxaawanoo alal birri wa taqwa wala taxaawanoo alal ismi wal udwaan suñu borom tamit moo waxoon ne wa fi saariq fa yatanaafasuna ulaa'ika yusaari'uuna fil xayraati wa hum laa saabiquun moo waral ñu seet ñi nga xam ne nii ñoo gën a jàmbaare ci liggéey bi gën cee gës ñu waaw góor ngir ñu gën a takk seen laxasaay bu ëllëgee liñ defoon ren ñu mën a def lu ko kawe njort ñi nga xam ne defuñu ko woon tamit ñu def lu ñu mel loolu daal mooy yite ñi nga xam ne moom lañ tase di jéggalu bu baax tamit léeg-léeg nga gis ab recensement boo xam ne danañ génne lenn ci kanam nit ñi waaye loolu du jubluwaay ndax heure bu ñuy dem danañ xamal nit ñi ne buñ génne kenn ak kanamam ndax buñ sañoon bu ñu nekk ñu ngi koy jox moom ak yàlla rek moo koy xam waaye nag ginnaaw yëpp mbooloo la léeg-léeg nga wan mbooloo mi di wane ne seen li ngeen ñu joxoon ñu dugal nañ ko ci barab sàngam kon ñu ngi santaan ñëpp di leen jaajëfal bu baax a baax di beral ak cant tamit waa Touba Huile ak waa Touba Gaz ñoom ren ji bokk nañ ci ñi nga xam ne nii bu société yëpp defoon na ñoom ñu bëri ci dëkk bi mën nañoo am ay dimbal ndax am nañ waxtaan wuñ séqoon ak ñun ban teg leen ci aw yoon woo xam ne nii yaakaar naa liñ dimbali ci ay nit ci dëkk bi ak li ko wër ëpp na fukki junni saaku ceeb ak juróom kon ñu ngi leen di ñaanal suñu borom barkeel seen liggéey te defal leen taw feex gërëm ak